safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun saantari rabbul bariyatil badar. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool kàttanal ko wéral ko dëgëral ko te dimbali ko ci liggéey bu tedd bi muy liggéeyal sëriñ bi di yëkkati kàddu ci jataay bi ci kanamu kilifa yu tedd yi jiital ci sëriñ Abibullahi Mbacke Cheikh Mahamadul Bachir moom sëriñ Abdoul Khadir ak sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Abibu ak sëñ Mourtala Lo kilifa yi fi teew yëpp di sant yàlla bu baax ci jataay bi ginnaaw bi yàlla dogalee Touba ca kanam jot ndigal mu jóge ci Cheikh Mahamadul Mountakha jaar ci sëriñ Abibu ngir diggante bi lëndëm gu mu lëndëmoon mu joxe woon ndigal ci ne nañ ko leeral bi ndigal li agsee nag yoon yi ñu baaxoo jaar nañ ca te mooy tàmbalee ko ci wax ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal dëkk bi te ñu féete ci wet googu di waa commune bi te yàlla dogal ki nga xam ne mooy jiite lu jëm ci wàllu éclairage public di sëñ Mourtala Lo mi ngi fi te biñ tàmbalee liggéey ba léegi ñu ngi koy ànd ak moom ak kilifaam sëriñ Abdoul Ahad Ka foofu la ñu tàmbalee ak ñoom bi ñu waxtaanee ak ñoom ba noppi ñu doog a jublu ci def lu ay études ci ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ci wet gi ñu def études yi nga xam ne moo ci war a aju ba génnee dimensionnement yi wax alignement yi ak espacement yi nga xam ne moom la war a am diggante lampe bu nekk morom ja ak poto lampe bi nan la war a mel wax nan la war a guddee nan la war a tànk bi nu war a yaatoo massif bi koy téye nan la war a mel yooyu yëpp bi ñu defee études yi ba noppi ñu wuti nag entreprise yoo xam ne ñoom seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu éclairage public ak électricité ñooñu yàlla dogal ñuy ay taalibe bokk ci kër gi jaayante daanaka xaw nañ koo jaayante ndax tuuti rek la leen Touba ca kanam mosal ñu jiite nag li nga xam ne mooy aju ci wàllu partie technique bi mën nañ cee tudd ku mel ne Coulibaly mi nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci Sénélec ak Baye Ndaw mi nga xam ne moom it wàllu éclairage public xam na ci lu bëree bëri ci loolu nag ci la ñu jógee kon tàmbalee ko ci wuti poto yi ñu ngi ko commandé ci an entreprise bu nekk Tunisie mu toll ci 190 poto yi mi ngi guddee daanaka 9 mètres yu mag 20 centimètres la xëy na sax bu tegoo ci kaw massif bi dana mat 10 mètres ci yenn zones yi nga xam ne dafay xaw a gudd wala mu xaw a gàtt massif yi tamit ñu wut ñoo xam ne mën nañ koo liggéey ci wàllu génie civil ñu liggéey ko ci anam bi gën a dëppoo ak jamono câble yi li nga xam ne moom la études yi génnee ñu dem jëndi ko wut nag ñoo xam ne ñooy taxawu main d'œuvre bi loolu yëpp nag sëñ Xaarim Dieng mii moo doon coordonné liggéey boobu Touba ca kanam dénk ko mu taxaw fi di def liggéey boobu diirub li nga xam ne ñi ngi ci di ko liggéey liggéey bi nag liggéey nañ ko ci diir bu xaw a yàgg boo tàmbalee fi ñu commencé poto yi jënd poto yi ba fi ñu ko accès tey jii diir bu xaw a yàgg la ndax liggéey bi du liggéey bu ndaw ndax it toll na ci juróomi kilomètres yoo xam ne moom li ca tàmbali ba fi ñu agsi fii loolu lépp Touba ca kanam a ko def mooy li tàmbalee kër sëñ Sidil Maxtaar yàlla na ko suñu borom doole fayal këram gi ñuy wax Daaru Tanahim la fa tàmbalee ba agsi fii ci hôpital bi wër hôpital bi loolu boo koy xool juróomi kilomètres yi ay mètres yu néew ko manqué waaye ñuy fàttali na tamit liggéey boobu dafa commencé ca pencum Daaru Xuddoos ca jumaa ja foofa la ñu commencé def li ñuy wax réfection maanaam lampe yi fi jotoon na nekk porte lampe nga fa woon mais lampe yi dañoo yàqu woon ñu changé pile yi defaraat ko ba ñuy agsi kër sëñ Sidi Maxtaar mu toll ci juróomi kilomètres nga tàmbalee waat foofa ba agsi fii mu nekkaat juróomi kilomètres total bi nekk fukki kilomètres yoo xam ne juróom yi moom Touba ca kanam a ko def 100% kon xëy na loolu moom lañ ci amoon ci ak leeral li nga xam ne tamit Touba ca kanam def na ko ci wàllu somme boo koy xool dana toll ci 110 millions 110 millions nag liggéeyu Touba ca kanam ñaare bu ñu la waxee ab somme mën na ko ëpp ndax am na loo xam ne léeg-léeg duñ ko ci évaluer waale te loolu boo ko ci boole woon dana dem ba 130 millions mooy moyen logistique ak moyen matériel ak ñi nga xam ne dañ cey nekk di jaayante ndax wax naa léegi ne entreprise bi nga xam ne moo ko doon taxawee daanaka Touba ca kanam fayu ko ndax taalibe la ci yoon wi di ku ñu xam di jàpp ci liggéey bi waaye ku mel ne sëñ Xaadim Jeng mi ko doon coordonné tamit ci jaayantekat yi Touba ca kanam yi lañ bokk ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi tamit luñ ci mën ci woyefal def nañ ko waaye jumtuwaay yi nga xam ne mooy machine yeeg grue yeeg yooyu di fàttali ne grue bi tamit dañ koo able woon xëy na sëñ Xaadim dana fàttali turi ko able woon sax ñu boole ko ci cant yi ndax moom taxawaay bu am solo boo xam ne ñoom ñëpp taxaw nañ ko ci loolu moo tax nag bu ñu nee liggéey bi def nañ ko ci 110 millions ku ko dégg te xam liggéey bi da nga xam ne war na koo ëpp waaye nag day liggéeyu Serigne Touba Touba ca kanam moom li muy génnee ci gafakaam def ci loolu lay jiital yi nga xam ne nag
ay jumtuwaay la yoo xam ne bu doon ab entreprise mën na ko caa boole bu boobaa moom mën naa dem ba 130 millions. bi ñu liggéeyee plan yi ba noppi loolu da nga koy jël yóbbu ko Sénélec am na lu ñuy wax grand compte da ngay dem ñu viser la ko wane ne accepté nañ li nga def liggéey boobu def nañ ko diggante poto ak morom ji bu nekk 30 mètres la liggéey bi tamit bi ñu xaymaa nombre de poto yi nga xam ne monté nañ ko mu wër fii 167 lay tollool li commencé ci kër sëñ Sidi Maxtaar gi ba ñëw ba wër hôpital bi ba mu daj 167 poto la ca 190 lañ commandé woon kon xëy na dina des 23 poto. sëñ Lamine Sarr moom moo jaayante woon dédouanement bi fayoon ko ci mooy li may faral di wax ne liggéey Touba ca kanam léeg-léeg montant bi ñuy annoncé ak bi ñuy kii dana ko ëpp xëy na loolu kilifa yi dana ci ñëw sax gën a sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci sëñ Lamine Sarr Douane moo jaayante woon dédouanement bi kon ñu ngi sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Habibou muy kilifa Touba ci kanam di fam nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha te yàlla dogal ndigal lii bi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di jox Touba ci kanam Cheikh Mouhamadoul Bachir mi la ko jaaraloon yàlla def tawfeex ba Touba ci kanam def ko ba àgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha yebalaat Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ñëw ngir ubbi ko ñu taal lamp yi tàmbali ko niitoo kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci turu Serigne Habibou ak turu waa Touba ci kanam gépp di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu baax ci taxawaayam ci itteem waaye ak bàyyi xelam Touba ci kanam di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ba lépp lu mu yéene defal Serigne Touba mu def ko na mu ko bëgg tan ànd kook moom ci barke Serigne Touba di la sant Cheikh Mouhamadoul Bachir yooyu itam di la jaajëfal bu baax sa taxawaay ci yoon wi di la ndokkeel ci weeru tedd bi rawatina bis bu màgg bi ñu jëm te yàlla dogal bis bi waajtaay wi li ci jëm lépp say kilifa teg ko ci loxo tàmbali woon Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Sidul Muxtaar yal na yàlla dolli leen di leer ak ngërëm te ci Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal ñu fab liggéey boobu teg ko ci sa loxo jamonoy Cheikh Mamadou Lamine ba nga koy tàmbali noo ko ànd ba fii mu ne nga def ci sa itte jëpp def ci sa jom jëpp def ci def sa alal di ci def sam xel di ci def sa temps di ci def sa lépp te wutoo ci lu fayu Sëñ Tuubaa yàlla nañ ci dajeeg moom mën naa ci seere lu bari bari ndax fekk naa ci lu bari ànd ko ak yow ci lu bari waaye bisu Sëñ Tuubaa bi àggale nga ko foo xam ne ci ak yaatal ci fi nga ko tàmbalee mooy commission bi nga njëkk a taxawal da ngaa tànn kër yoon mu yëpp dugal leen ci loolu rek doy na ak yaatal ci yoon bi xam ne ñii la seeni maam ñu àndoon Sëñ Tuubaa ci yoon wi nga boole leen ci liggéey bi ak rafetal mën ta weesu loolu te boobu ba tey noonu rek lay doxee kon liggéey bi sonn nga ci waaye nag sonn nga ko am pay yàlla na fay lu ko weesu njor loolu moom ñi ngi la ciy sant ci tur yoon murid yëpp nag nga ko defal ci yàlla suñu borom dimbali la itam defin wi am nga ci ndimbalu Sëñ Tuubaa ndax ba nga koy yanu diis na lool maa ngi fàttaliku ci njëlbéen ga mas naa laa wax ne la sëñ bi day feewe yi dafa bari te ngaa wax sëñ bi Cheikh Mamadou Lamine boobu moo fi nekk mu joxal dimbali la ci jox la ko nga ne loolu de sëñ bi jëwu ko xalaatuma ko Sëñ Tuubaa mi ma koy defal dana ma ci dimbali diis na waaye fas naa ko yéene yanu lépp te booba finance ba lu bari daana ci jaar sama loxo ma xam ne ma demee woon ba ma yërëm la ci ba ñu wax ci yow ci mu nekk waaye lii nga ma tontu te boobaa léegi da nga koy yokk waaye wàññi woo ko kon nag Sëñ Tuubaa mi tax nga di ko def gis na ko waaye nag wóor na ma ne it yokk na la te it yoo xam nga ne yokk na la kon alhamdulilah bi ne yàlla na yàgg lool rek lañ ciy wax sonn nga ci taxaw nga ci def nga ci sa positif def ci sa it def ci sa jom def ci sa alal def ci sa temps yàlla na la ci yàlla dimbali ci vaccin boole ko nag defin woo xamante ne rafet na lool que Sëñ Tuubaa ga lu mu xat-xat ku la fa mbokk mu la fa mën a fekk taalibe da nga ko jox itte jox ko àqam laajee la mu yelloo nga jox ko doo jànnaxee doo jaawale doo fakk soxla si kenn loolu nag mënee su ko weesu yàlla na la Sëñ Tuubaa dimbalil boppam di la jottali ak cant itam si yu mii ci Touba ci kanam gépp ñu ngi maase di ko sant te di ko ñaanal ma yàgg suñu kanam jëwiñ ji mat jëwiñ la na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxe woon waxtu bu nekk da koy feeñal ci ak woyefam ak baaxam ak yaatoom ak yaatalam kon moom itam yéen a bokk lépp yéen ñaar suñ borom dimbali na ko jox ko jukko ju rafet ju mën a ànd ak mbooloo yàlla na yàgg ci suñu kanam lu yàgg ci gannaawam liggéey bi itam nag di Touba ci kanam bëgguñu lu nga mu Sëñ Tuubaa wutuñ ci dara wutuñ ci pal wutuñ ci poste xëccoo wuñ ci seesu kenn xooluñ kenn lam yow Sëñ Tuubaa dong lañ ciy wut tey ak ëllëg te ngërëmam dong lañ ciy sàkk luñ ci dajee li baax na waaye nañ am ngërëmu Sëñ Tuubaa sëñ bi mi ngi sant mboolem ñi ngi ko àndal sëñ Mourtala Lo yooyu ñu ngi lay sant bu baax li la yóbbante ak sant ci monsieur le maire ni nga ko waxee tënk nga wax jëpp Mouhamed Mbacke ana pawasol bi sëñ Mourtala Lo ñu ngi lay yóbbante ak cant ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka ni nga ko waxee ba mu tàmbalee ba tey noo ko mas a ànd mësuñu ko tàqalikoo ci liggéey bu nu mas a jox ci dëkk bi noo ko ànd rafetal ngeen ko yéen ñu ngi leen sant sëñ bi mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi tàmbalee ko ci
ñi nga xamante ne ñoo yor liggéey bi doon ko taxaw bu ma ci tuddee Abdou Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñ ji waaye commission bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi rawatina sous commission leeral bi nga xam ne Xaadim Jeeg expert moo ko jiite di ci jàmbaar loolu def ci positif loolu ak itte seen itte jëpp wax dëgg def nañ ko ci ñu ngi la koy seeral sëñ Basiru te di leen ñaanal suñu borom ngërëmu sëñ Touba liñ ciy dàkk yàlla nañ ci dajeeg moom waaye ñu ngi xam waa Touba ci kanam gépp ñu ngi leen di sant mboolem ñu leen ci jàppale sëñ Ndonga moomu ñu doon wax léegi tam abe woon ngir bi nga xam ne moom lañ ko doon defare ak sëñ Lamine Sarr moom nga xam ne moo jaayante do duwaañ may lamp yi fay ko sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmu sëñ Touba mu ne sëñ buubi jàpp na ci ndax abaloon nañu ay nesal bi nga xamante ne benn nesal bi fi nekkoon am na jafe-jafe kon daal suñu waxtu bi daa mel ne fi ne nii mi ngi ngëleen moo tax wax ji moom lu mu gudd ci cant lay tàmbalee yam ci cant gi nag sëñ Tuubaa mi nu yàlla boole defal nu tawfeex nu ne ci gannaawam ci moom muy suñu lépp tey ëllëg moom lañ koy seeraloo te di gën a yeesal suñu jaayante sëñ neen sëñ Cheikh Mamadou Mountakha sëñ bu nee na moo waaj Touba ci kanam jekk nañ ndigal lii daane nañ ko waaye ñu ngi diglu leneen lu dikk fas nañ ko yéene defe dara tax noo jug lu di liggéey sëñ Touba ci dëkk bi yàlla nañ ci daje ngërëmu sëñ Touba suñ borom yàggal ko fi jërë ngeen jëf sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kaddu yi nuyoo di nuyu taalibe yëpp ci ndigalul Cheikh Mahamadou Mountakha ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadou Mountakha mi nga xam ne ci ndigalam lañ fi teewe mi nga xam ne ci ndigalam la fi teewe muy kaddu yi nuyoo ak cant ak ngërëm muy kaddu yi nuyoo ak yooyu cant ak yooyu ngërëm di ko yóbbante waa daayira Touba ci kanam gépp di ko nag yóbbante waa daayira Touba ci kanam lépp ci njiitalul Serigne Abibou Mbacké ci njiitul Serigne Abibou Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadel moom Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne mooy seen jëwriñ moom mi nga xam ne mooy seen jëwriñ ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne suñu waajur mi nga xam ne suñu waajur ak ñu topp ci seen ginnaaw ak ñu topp seen ginnaaw ñëpp te bu ñu tuddee sëñ Abdou Fatah Gueye mu yóbbaale leen te buñ ci tuddee nag sëñ Abdou Fatah Gueye mu yóbbaale leen kon Serigne bi kon Serigne bi Cheikh Mahamadou Mountakha nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi lay sant bu baax mi ngi lay sant bu mi baax ngi leen di sant mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen gërëm ci jëf ju màgg ji ci jëf ju màgg ji nga xam ne itteel na ko nga xam ne yitteel na ko lool muy loo xam ne moo ko waroon def moom ci boppam muy loo xam ne moo ko waroon a def moom ci boppam waaye ngeen gàttandu ko ci waaye ngeen gàttandu ko ci yàlla def man mii la yónni woon ndigal li ci moom yàlla dogal na it moom mii la yónni woon ndigal li ci yéen ngeen gàttandu ko ci mbégte ngeen gàttandu ko ci mbégte ak xar kanam bu tàlli ak xar kanam bu tàlli ak jëf ju pësteefu ak jëf ju pësteefu ba defee ko nii mu sotte ba defe ko nii mu sottee kon nag nee na lam leen daa séeréel rek kon nee na lam leen daan seereel la leen di séeréelaat la leen di seerelaat mooy dox leen rek yoon waa ngoogu mu ne dox leen rek yoon waa ngi noonu ndax wóor na ko ne ndax wóor na ko ne bu seen yéene àggee bu seen yéen a àggee lépp lu war ci dëkk bi rek lépp lu war ci dëkk bi da rek ngeen ko def da ngeen ko def te yéen ci yoon te yéen a ngi ci yoon wa kon nag mi ngi leen di sant kon mi ngi leen di sant ndax nee na yaagum da ngeen bokk Pastef ndax nee na yow sëñ Abibou yaag moom da ngeen a bokk Pastef lii la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké séeréel léegi lii la Cheikh Abdoul Ahad seereel léegi loolu rek mooy li ne ci yow loolu rek moo nekk ci yow mooy jëwriñ ju ba jëwriñ ja mooy jëwriñ ju mat jëwriñ ja ndax mën ngaa maslaak ñëpp ndax man ngaa maslaak ñëpp te yàgg na woyof ñëpp te yàgg na woyof ñëpp te lépp sa bëgg Sëñ Tuubaa liggéeyal ko te lépp nag bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko rek soxla woo ci dara soxla woo ci dara lu may liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir moom lu dul sàkku ngërëmul sëñ Tuubaa ak liggéeyal ndax loolu du tey ndax loolu du tey te ci loolu képp la ñëpp xam nag te nag loolu ma wax ci la ñëpp xam te njiit moom bu jiitoo te njiit nag bu jiitoo dox na mu war a doxe dox na mu war a doxe ñooy topp ci ginnaaw ñëpp seenum xel dal ci moom ña topp ca ginnaawam ñëpp seenum xel day dal ci bañ na moom ko ba am ndaje sax bu ngeen ko defee bañ na ko sax am ndaje bu amee du ngeen nangoo génn ci xaalis jënd ndoxum naan du ngeen nangoo génn ci xaalisu Tuubaa ci kanam jënd ci ndoxum naan loolu kenn mënu ko wax ci leeral loolu mënee su ko weesu ci ak leeral si Abdoul Ahad yow itam sëñ Abdoul Ahad yow itam ñu ngi lay sant bu baax noo ngi lay sant bu baax ci ni nga ànd ak Serigne Abibou ci ni nga àndeek sëriñ Abibou ndax yàlla mooy boole ndax yàlla mooy boole la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak maam Thierno rek la sëñ Tuubaa seere woon ci diggam ak maam Thierno yéen ñaar ñi am na seen diggante yéen ñaar ñii am na ci seen ndax diggante kenn ci mënta ñàkk ci liggéey bi ndax yéen ñaar kenn mënu cee ñàkk ci liggéey loolu suñu borom moo koy def loolu nag dogalu suñu borom la moo koy def kon nag fàgguteefu Sëñ Tuubaa la kon loolu pàgguteefuk sëñ kon Tuubaa sëñ bi nee na sant na leen ci liggéey bi kon daal sëñ Muntaxa sant na leen ci liggéey bi nee na lim leen di gën a santaat it nee na lim leen di gën a santaat it mooy ndigal lim leen joxoon mooy ndigal lim leen joxoon ngeen jàppale waa Maou Rahmati ci ndoxum Tuubaa ngeen jàppale waa Maou Rahmati ci ndoxum Tuubaa ak waa Ofor ak waa Ofor nee na ba mu leen ko waxee rek nee na ba mu leen ko waxee rek la ca xelam dal la ca xelam dal waaye fii mooy wax ak yéen nii waaye nee na fii muy waxee ak ñun nii am ngeen ci ndam ba noppi am ngeen ci ndam ba noppi ndax ndëgëni bu ma sànni agsi ndax naga ni bu ma saa agsi booy dox ci fajar gi booy dox ci fajar gi foo romb rek nit ñi dañuy gàddu siwo foo romb da ngay seen nit ñu yor ay siwo di rooti di rooti te ba ndëgëni amugut te ba naga ni gisaguma ci xëy na benn ay benn xëy na ay benn te loolu ay liggéey yu gàllankoor moo ko indi te loolu ay liggéey yu gàllankoor rek kon moo ndam ko li moom am na ba noppi kon ndam li am na ba noppi sëñ bi nag nee na lim ci dolli sëñ bi nag nee na lim ciy dolli boole gi mu leen boole ñoom boole gim leen booleeg ñoom nee na du màggal gi rek
ci ndox mi. ci ndox mi. nee na du màggal gi. nee na du màggal gi. bu màggal gi jàllee it. bu màggal gi jàllee it. na ngeen ko wéyal. na ngeen ko wéyal. nee na loolu mooy ndigal li. loolu mooy ndigal li. jërë ngeen jëf. safaru gamsatin junnatun safaru gamsatin junnatun safaru